ñu gënante am na ñu rawante waaye ñëpp la teral wala xam ne karam naa ba nii Adam amul kenn ku ci génn waaye dem na ba ci biir ca Israa yi dafa wax sayyiduna Muhammad ni ko unzur kayfa faddalnaa ba'dahum alaa ba'd xoolal ni ma gën a leen ñenn ci yéen ci ña ca des daal ni ko bu ngeen demee ba ëllëg sax la daraja yi gën a kawe gën a tege ci lay ëpp wala l-aaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilaa loolu nag saa yi ma ko waxee day valable tam waxtaan bi tàmbaleegul waaye day valable comme aaya ba dafa am baytu Sëñ Tuubaa ko tontu ma indi baytu woowu rek ñu xame ko ci mooy unzur kayfa faddalnaa ba'dahum alaa ba'din wa l-aaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilaa Sëñ Tuubaa dafa tontu aaya bi dafa wax ni tafdiilu zil qudrati wal iraada faddalanii wa huwa lii araada man Ahmadou Bamba bokk ma ci ram gënante bi ñuy gënante yàllaa ma ca settee ku gën ku mën a doon yàllaa la gën te ci biir gënam gërëma tafdiilu zil qudrati wal iraada faddalanii wa huwa lii araada te loolu moo neex yàlla baax